أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. بوكي نيغلين نيجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. tey ñu fas yéene waxtaane wàllu julli ci ngëneelam ak ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam ak yu aju ci wàllam insha allah. comme niñ ko waxee, julli bokk na ci ponk lislaam yi nga xam ne mooy juróom, nga xam ne gannaaw bu nit ki seede na amul benn buur bu dul yàlla, gëm ko ci xolam, seede na Muhammad yàlla moo ko yónni, la ca topp mooy muy julli di taxawal julli. gannaaw ga nag yi ca topp soog a ñëw muy joxe azaka ak aj ak wóor weeru koor. kon bokk na ci jaamu yàlla yi gën a am solo ci diine, ci lislaam. mu am nag position bu ràññeeku boo xam ne moom am na ko moom julli ci lislaam, nga xam ne sax moom rek moo ko am. boo jëlee jaamu yàlla yépp, position bi ci julli taxaw amul beneen bu ko ci taxaw, ndax moom mooy bu doon diine poto bi ko téye mooy julli. waaw moo tax xadis ba ñëw ne rasul amri al islam wa amuduhu as-salaa wa darwatu sanaamihi al jihad. mu ne boppu mbir yépp mooy lislaam. kiy dund te nekkul ci lislaam mi ngi mel ni nit ko amul bopp, kooku du dund. nee na nag keno ba nga xam ne moo ko téye mooy julli. nee na la ca gën a kawe nag te di ko yëkkati ba mel ni jegéenu gileem mooy jihaad. kon gis nga ci xadis bi yonent sallallahu alayhi wasallam leeral ne kon julli moo téye diine, mooy keno diine. kon mu bokk ci benn ci jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla farataal na ko ci jaamam yi. nee na tamit mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk a réglé keroog yowmal qiyaama, ndax mboolem jëf bu jaam bi di jëf, moo xam ci li feeñ ak ci li nëbb, yàlla dana ko réglé benn par benn keroog yowmal qiyaama. moo xam yi nga xam ne ay jaamu yàlla la ak yeneen yi nga xam ne du ay jaamu yàlla, waaye yépp nag bañ cee njëkk a réglé nee na mooy julli. comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. nee na li nga xam ne moom moo njëkk ci li nga xam ne danañ ko régleel jaam bi keroog yowmal qiyaama ci jëfam mooy julleem. nee na julli ga bu baaxee mooy texe na, mucc na. waaye nag bu fekkee julli yi baaxul, nee na kooku perte na, yàlla ñu ci yàlla musal. nee na bokk na kon ci importance bi nga xam ne julli am na ko, li koy wane mooy ñaax gi nga xam ne dana ko ñaax ci julli ci mu bàyyi ñaawteef ak lu bon. waaw mooy relation bi nga xam ne julli am na ko ak sori mboolem loo xam ne wuute na ak li yàlla digle suñu borom tabaraka wa taala. loolu rek dana wane kon importance am ak jeexital bi nga xam ne kon war na ko am ci kiy julli ak ci ay jëfam. alquran wax ko ne wa aqimi solata inna solata tanhi anil fahshai wal munkar. waaw na nga taxawal julli, ndax julli day tere ñaawteef ak lu bon, mu lu mat a bàyyi xel. kon julli il faut war na am jeexital ci julli bi.
kiy julli di ko teewlu force rek da nga yëg loo xam ne am na lu mu koy def ci yow boo ko saxoowee. ñu wax ne kon julli ñeent fukki julli yoo teewlu rek yoo xam ne fexe nga ba góorgóorlu nga teewlu ko rek kooku da nga yëg ne yow lu bon moom mënatoo koo def wala sax doo ko xalaatati rawatina nag nga saxoo ko muy lu mat a bàyyi xel. kon kuy julli ba pare di def ay safaan ak lu bon moom da nga war a bàyyi waat xel rek sa julli. nee na ni nga xamee ne kon importance bi mu am tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mujj a dénkaane mooy julli. li mujj a dénkaane mooy julli waaw nee nañ daf doon dénkaane julli ba déggatuñ kàddoom waaw hakaza kon day wane importance bi mu am. nee na tamit julli mooy li nga xam ne moom la ñuy mujj a ñàkk ci diine. dana dem ba diine yu bari dana sànku waaw yu bari dana sànku waaye julli moo fi mujj. léegi nag loolu kon ci importance julli la woon ak taxawaay bi mu taxaw ci diine. waaye nag am na tamit àtte yoo xam ne mi ngi aju ci ki nga xam ne moo bàyyi julli buñ farataal. ndax julli dafa am julli yoo xam ne ay farata la comme suba tisbaar takkusaan ak timis ak géey yooyu moom farata la buñ ko waxee mooy ku ko julliwul kooku am nga bàkkaar waaw hakaza kon farata la ci ku nekk. julli yi nga xam ne ay naafila la nag mooy kum neex def kum neex bàyyi waaye dañ ne farata yi naafila yi moo koy mottali. nee na ki nga xam ne dafa bàyyi julli ndax sanction bu nekk day tolloog la tax ñu lay sanctionné maanaam jëf ja nga bàyyi maanaam rëyaayam ak importance am sanction bi noonu lay toll boo ko bàyyee. hakaza moo tax farata gi mu nekk farata moo tax ku ko bàyyi te tey kooku mën nga génn ci lislaam nekkatoo jullit ndax boroom xam-xam yi seddalikoo nañ ci ne ñi ci ëpp sax dañ ne ki nga xam ne maanaam amul woon tawfiq ndax képp ku nekk ci lu yàlla bëgg rek di ko def ni ko yàlla bëggee rek tawfiqu yàlla moo la ko may yàlla moo la may dëppale nga mën ko def. kon jàmbar amu ci. nit ki dana def effort waaye bu amee lam bëgg it ci sax ci li yàlla bëgg bu mu jàpp ne effortu boppam la waaye ndimbalu yàlla la. waaye ki nga xam ne nag moom amul woon tawfiq yàlla dëppalewu ko woon muy julli wala boog bakkanam mënoon na ko wala seytaane daawul julli ay at yu bari ñi ci ëpp dañ ne julli googu julli yooyu yëpp da ko war a fay. boo ko fayulit mu ngi sa loos comme ci lislaam nga judd te weddi woo julli dangaa sàgganoon rek weddi woo benn yoon kooku julli lañ lay jàppee ba léegi bés boo dellu see nag danga war a fay julli yëpp. waaye ki nga xam ne nag moom daf ne julli moom warul julli du farata wala ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci hadis yi firee ko alquran moom mu ne du ko defee noonu waaw am ñu ñëw ba ne ñoom ñaari rakka la ñuy julli xawma lan mooy kuréel yu bees yi loolu ku ko def dañ lay jàppee comme yéefar koo xam ne génn nga ci diine génn nga ci lislaam waaw muy lu mat a bàyyi xel. kon ki nga xam ne daawul julli ngir sàggan moo ko waraloon waaye weddiwul kooku julli lañ ko jàppee moo tax bu dellu see da ko war a fay yépp loolu ay bor la yu mu war a fay. nam koy fayee nag moo xam day julli bu nekk ñaari yoon par jour wala nu mu ko fayee rek. am boroom xam-xam yi ne kooku du fay julli loolu la ñu ko wax bariwul ndax ñoom dañ jàpp ne ku dul julli rek doo jullit waaw ku dul julli rek doo jullit waaye ala kulli xaalin ku judd ci lislaam te weddi woo julli xëy na sa bakkana la man wala seytaane ëpp la doole rek wala amoo tawfiix ndimbalu yàlla kooku bés boo dellu see dangaa war a fay julli yëpp. hakaza moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li dox diggante nit ak bokkaale diggante jullit ak yéefar nee na mooy bàyyi julli ku bàyyi julli rek mën ngaa dugg ci kéefar.
muy lu mat a bàyyi xel. moo tax kon danger bi nga xam ne moo nekk ci bàyyi julli moo tax suñu borom tabaraka wa taala taral lool ci ñi nga xam ne ñoo ko bàyyi ba tëkku leen ci alquran بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا bam limee yonent yi lim Ibrahim lim yonent yi ca topp Ismail ak ñoom Idris lam ca teg mooy mu ne bàyyi nañ fi ñoo xam ne ñi leen fi wuutu am na ci ñoo xam ne dañuy sànk julli borom xam-xam yi ne sànk julli nag mooy ki nga xam ne heure bu ko neex lay julli bokk na ci ki nga xam ne tamit buy julli amul soxla ca julli ga mouvement yi naa ko def rek génn ci wala ki nga xam ne sax moom da koo far bàyyi nag wala ki nga xam ne bi mu koy def maanaam yorul njàpp wala xamul sax nu ñuy maanaam lu jiitu julli ci wàllu laab ak yooyu nu ko neex rek la koy defee naa ko def rek wala ki nga xam ne sax du ko far def moom ñoo ñëpp ci ñi sànk julli lañ leen di boole nee na yemuñ ci sànk julli waaye topp seeni bànneex ndax julli bu dul julli moom day exposé pour mu def lu bon da koy yomb nee na tamit pour ñu def ko lu bon mu dal ko da koy yomb waaw jullit bu bàyyee julli rek day exposé kon kaaraange bi gën a wóor ci kaaraange yi mooy fonk julli te di ko def dañ ko santaane boo ko defee bu la neexee sax bañ a takk gàllaaj nee na ñooñu nag nga xam ne dañoo sànk julli topp seeni bànneex lu leen seen bànneex digal rek ñu def nee na fa sawfa yalqawna ghayya ñooñu danañ dajeek safara woo xam ne ghayyu lañ koy tuddee keroog yawmal qiyaama safara woowu ñi bàyyi julli ñoo fay dugg julli nag suñ borom tabaraka wa taala da ko farataal ci yonent bi gannaaw nim farataale yeneen ci ponk yi ni ki woor ak asaka ak yu mel noonu waaye bu ci nekk ba mu koy farataal dafa yónni jibril mu ñëw xamal ko sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bu dee julli solo sim am tax na yàlla dafa woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw mu jox ko wax ko ci xadis ne furidat ala nabii sallallahu alayhi wa sallam laylata usriya bihi salawat 50 summa naqasat xatta jucilat 5 summa nuudiya ya muhammad innahu la yubaddalu alqawlu ladayya wa inna laka bi hadihi alxamsi 50 mu ne farataan nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi ga nga xam ne yàlla daf koo rañaan maanaam rañaan mooy dox guddi waaye ba ñëpp nelaw yàlla yónni jibril mu ñëw yee ko ci néeg ummu haani nee na nag yóbbu ko mu ànd ak ci xisa bu gudd mu ànd ak jibril ba baytul maqdis ñu war al buraq nga xam ne nee nañ amul fii ci àdduna niroo am na lum niroog fas naaga boo jël am na lum niroo ak moom waaye bokkuñ ñu dem nag ba baytul maqdis ci benn guddi ca jamono boobu ñu ko doon dox ay weer te boobu oto amul avion amul hélico amul léegi ba mu fa demee nag mu jiite fa yonent yi alayhimu salaatu wassalaam boobu yonent yooyu maanaam génn nañ àdduna ay junni at ñi ay téeméeri at ñi ci gën a tuuti ay téeméeri at waaye yàlla dekkal leen ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiite leen ñaari raka nee nañ après nag ci la yéeg am nañu ne bi mu yéegee ba wàcc la leen jiite ñaari raka am nañu ne avant muy yéeg waaye ala kulli xaalin moom loolu ñëpp dëppoo nañ ci ne jiite na fa yonent yi kon ci la boroom xam-xam yi nga xam ne ci wuute bi nee nañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mën a nekk la sax ci sa dund nii nga gis ko ci lu dul nelaw lu mën a nekk la ndax moom moo ëpp ngëneel yonent yëpp te yonent yëpp moom gis na leen ci lu dul nelaw fekk génn nañ àdduna bu yàgg nee na nag kon yàlla farataal ci moom juróomi julli di ko wàññi bu ñëwee rek Musaa ne ko sama xeet nga ëppoon doole sa xeet des na tuuti des na 2 minutes waaw des na 2 minutes dégg nga mu ne ko wàññi ko mu di ko wàññi di ko wàññi ba mu des juróomi julli
mu ne ko nag juróomi julli yi ku ko julli rek danañ la jox yoolu juróom fukki julli. hakaza kon ci guddi googu lañ ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu fàttali waxtu julli yi. fajar gi ñu ngi koy julli 6h20, tisbaar gi 2h15, tàkkusaan ñu ngi koy julli 16h30 ci jàkka ji. timis bi ñu ngi koy julli 18h46, gée gi ñu ngi koy julli 20h01. hada in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.